tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi. dénkaane bi Serigne Touba mi ngi ko def bi mu jógee Jolof jëm Njaaréem 1912 Serigne bi dani leen ma wax leen ni ngeen di njaboote njëkk ngeen di njaboot. Serigne Matar Penda Dieng daal di yuuxu ne ko alhamdulillah Mbàkke lii de xamal nañu ni dinañu njaboot. Serigne bi ne waawaaw ku ci dem ba am ñëw yilif ñuy fukk nga xëy woo leen ba ñu ñëw nga digal leen li nga leen war a digal te jëmmi yàlla rekk tax ñu bàyyi ko fa juróom-ñeent yépp lànk kenn rekk def ko ca. bu leen ko xeebe seen bopp jàpp ne da ngeen a matul ay kilifa bu leen ko sikkee itam jàpp ne dañoo matul ay surga. ana nu ngeen di def da ngeen di sant yàlla seen boroom te xam ne moom mi bind ay jaamam moom leen tanewula ci ñoom ndax bi mu leen bindee ba noppi muy nit ak jinne dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ma. te bi sunu boroom waxee lii li ëpp ci ñoom dañoo lànk te mënoon na ko lijjanti fa saasa mënoon naa dagg ab yarit teg ku jàdd mu jëflante ko ak yow mënoon naa lijjanti ñéppit ñu jub ci lu gaaw te defu ko te moo leen moom sàkk leen bind leen ndax moo wax ni su neexoon yàlla mu jubal ñépp. yow mii nag ñu jiital def la njiit dañu laa sagal rekk waaye moomoo kenn sàkkoo kenn bindoo kenn kon nag rikk waay muñ gi sa boroom am nga war koo mën a am. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi. alhamdulillahi karim zilminan ala istighali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi karim zilminan ala istighali bi furudin wa sunan.